réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. kii nag dama koy présenté toogal lu tax ma koy présenté ndaxte bokk na ci askan bi ñoo xam ne tàmm ñu leen gis ci position bi mu jël tey. kii mooy Kona Mbeur bu ma waxee Kona Mbeur mooy mbër la dëggantaan jaay maanaam bëre mooy liggéeyam ni mu amee ci foo jëm nga gis ay policiers yuy def seen liggéey nu mu waree di def seen liggéey te askan bi tax mu am ay policiers yoo xam ne sont des policiers corrompus ñooy jël ñaar téeméer ñeenti téeméer ba accident di am noonu la amee ay mbër yoo xam ne ils sont au service de fen naafeq ak Macky Sall dëddu askan bi ñii di feesal stade ndax ñoom mbër yi ñoo naan pat ñu naan déet di jàppale paaka buy daas di rendi ñoom seeni supporters ñoom mbër bii nag di Kona mooy mbër bi nga xam ne dafa ne moom jumtuwaayu askan bi la dafa ne moom mbër la waaye du nekk mbëru Macky Sall moom du nangoo nekk nervi ñii di noot askanu Sénégal moom du nangoo noppi bu ñuy toroxal supporters yi ak askan bi. Kona jërëjëf ci sa teewaay bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu assistance bi yëpp di lot tamit ci kàddu yi ñuy yëkkati parce que jàpp naa ni sax matu ko woon ndax l'essentiel a été dit di lot aussi ci kàddu yi ñu may seedeel man dama si kii sax parce que man sama devoir rek laay def quoi pour man kenn warul remercier sa morom si li ñuy def nii da ngeen baax rek waaw parce que li ngeen daj pour Sénégal man dajuma xaajaat bi te defaloo leen ko seen bopp man dama xeeb sax lu may nekk di def nii maa ngi leen di ñaan bul ma kenn di tagg wala mu may jéem a muy bàyyi xel sax ni man non quoi li fi xew donc maa ngi jéggalu ñëpp ñuy am métit nag parce que bu ñu xool sax xam ni suñu xol neexul man des fois damay làmb sama bopp sax di laajte ndax kii man la parce que dama sama xol dafa naqari dafa neexul damay dund yoo xamante ni dama changé quoi xam li ñu ay monstre man dama changé wallahi man melu ma nii moo tax may faral di wax ci tàngul ginnaaw ga moo lakk te bëri naa si ay moroom ñun meluñu nii li ñu yaakaar ne moom lañ mel on a trop de chats à fouetter que nekk fii di wax di tout et de rien di kaas di fëgg si table bi di wane guerrier on a trop de chats à fouetter ay responsable lañu ay kilifa lañu ay nit yu mat lañ ñu mature mais boo gisee ñuy def li on n'a pas le choix dañu ko pousser quoi nañu wormal ñi nga xam ne ñu ngi génn di wax pour la cause des faibles parce que ñoom ils n'ont pas le choix dañ leen ko pousser te fépp fu am ñuy nangu dafa am ay bañkat il faut qu'on ñu nangu loolu benn ci bañkat yooyu ñuy am mbégte di teewal mooy kan Alaaji Sidi Lamine Niass moo doon wax un pays sans foi ni loi la demeure des hommes bien c'est à la prison moom doomu soxna la woon maanaam boo déggee doomu soxna mooy dafa am fu mu bokk ci tarixa bu ko neexoon toog bu ko neexoon nekk ci luxe bi nga xamante ni moom la ko ay maamam liggéeyal mais dafa nekk au service du peuple créer média munoon a nekk au côté des oppresseurs mu nekk ci côté bi nga xamante ne ñoom ñooy joxe alalu askan wi di ko pàccoo mu préféré nekk au côté du peuple xamal la loon wax Walf Fadjri man duma seen patron votre seul patron c'est le peuple sénégalais kon il faut que ñun ñu gore ñun le peuple ñu taxaw derrière Walf Fadjri parce que ñun ñooy patron Walf Fadjri kon benn kilifa warul seetaan ñuy lor njabootam te ñun Walf Fadjri suñu alal la ñun ñooy patron Walf Fadjri su ma nee ñun nag mooy jaaykatu gejj bi mooy jaaykatu yéet bi mooy docker bi mooy mécanicien bi nekkul ñu yor micro di wax wala ñu yor caméra wala mbërum làmb yi ñun le peuple sénégalais ñu gore parce que moo yor alalam moom ko mënoon na ne sama alal la sama propriété la mais dafa ne yéen ñi may liggéeyal sax man duma seen patron ñu laaj ko kuy seen patron mu ne le peuple sénégalais te bu ne le peuple bàyyiwul kenn kon je pense que lépp lu ñuy teg Walf Fadjri wala lu ñuy teg Massamba wala Demba dañ ci war a taxaw waaye particulièrement ñi nga xam ne nag dañu leen njabootele muy Walf Fadjri muy suñu propriété privée kon maa ngi woote pour ñëpp beneen bi sa intérêt la ndax damay faral di wax kër njugub heure bu laqee lakkaale kër bi tax exprès jour boo gisee ma koy wax maanaam bu ma seetaanee ñu lor gii
suba c'est mon tour, chacun à son tour. Man xeexaluma ma Samba xeexaluma ma Demba sama bopp lay xeexal te képp ku conscient dafa war a xam ni boppam lay xeexal ndax kenn ku nekk ci ñun su seetaanee sa morom ñu néewal ko doole mooy néewal nga sa bopp doole. parce que jamono bi ñuy néewal sa morom doole mu ngi def maanaam dañ lay éliminer maanaam diviser pour mieux régner isoler pour écraser. jamono bi loolu lañ nekk di ñu def yow mi yaakaar ni da ngaa mucculoo yaa gën a nekk ci danger sax ki ñam ba pare. il faut que ñu xam loolu leneen li may indi mooy damay dégg des fois ñu ne am na ku ko fi wax léegi ne yàlla mooy joxe nguur kenn du xeex ak moom te ñi koy faral di wax ay nitu diine la ñuy doon wala il se réclame nitu diine nañu arrêté diine bi diine yàlla la yàlla moom moo ko moom képp ku nangu ñu ëppalal si yaa waye di képp nangu ñu ëppalal si yaa manqué yaa comprendreul man jàpp naa ni diine yàlla bi kenn ëppalewu ma ci man Coran wallahi ma main sur le Saint Coran léegi nag diine ji képp ku jàkkaarloo yow ne la nguur yàlla moo koy joxe kenn du ko xeex feebar yàlla moo koy joxe ku fi feebar uti wàllu uti ku la faj il faut que ñu bañ a naxante ñàkk yàlla moo koy tege mais ñu dañuy xeex pour génn ci ñàkk waaye yàlla bu la joxee nguur gu bon doo ko xeex mu ngi mel ni nga am bëñ buy metti naan yàllaa ma ko teg mais da ngay faatu mais douleur da lay rey te Macky Sall jamono jàpp leen ni jabar ju bon ak bëñ buy metti lenn rek mooy solution bi mooy seppi sànni fële te Macky Sall foofu lañ tolloo ak moom kon bu leen kenn waxi dof yooyu di ko wax ci turu diine ngeen di ko déglu te dama bëgg ngeen am fulla képp koo xamante ni mu ngi leen di wax boppam bàyyi diine ji te réclamé wu diine bàyyi leen ko fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu digal muy diine l'islam muy diine chrétien nous tous on est des croyants képp ku fi bàyyi li yàlla wax di la wax boppam amal fulla ci sa bopp parce que si sa àdduna sa dépense su kër sa scolarité njaboot mais sa lépp sa santé mais yow yaa koy xeex de jour en jour pourquoi nga mën a bëgg a bàyyi leneen ci teg ko ci loxo keneen fan nga ko teg da ngay différer sa combat da nga ragal soo ko yëgee ak boo ko yëgul da nga ragal da nga hypocrite mais xam nga ni yow sa bopp képp tu es là da nga ñëw fii pour lutter on est là pour lutter on n'est pas là pour àjjana moo am nga toog sa xel nekk ci pom ñëw fii képp ku fi ñëw ne doo xeex da ngaa bëgg ñu noot la te ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma wàcc ma yaa ngi may gaañ du tax mu baal la xam nga lan mooy tax mu baal la mooy da ngay bañ ne ko arrêtel kon lii lan moo ci nekk ci fitna lii nan lañ ko mën a interpréter fitna man waxuma damay xeexi mais ku ma bëgg a lor ma bañ loolu nan la mën a nekk ki naan ki ma bëgg a lor ma bañ waxal kii lore mu bàyyi lore bi te kii lore il n'a pas le droit de lore amul droit lore te li muy lore amul pouvoir bi sama pouvoir la ma bëgg a lore man maa ñàkk 90 000 fois man le peuple man maa ñàkk man le peuple sénégalais parce que sama alal la ñu jël sama doole la ñu jël dama ci fitnaal dama ci napp dama ci xuppu ba pare naan ma toogal nga muñ ko loolu du muñ loolu du jàmm ginnaaw ay damay dégg ñu naan ginnaaw ay jàmm gars yi niñ koy waxee comprendre wuñ ko noonu de ginnaaw ay jàmm ginnaaw ay ñi am jàmm yépp xoolal ay jiitu na mooy révolution moo tax ñu naan ginnaaw ay jàmm kon jàmm rek bu fekkee ay moo ko mën a indi mais ay jooju bu ko différé bu reporter sa combat bul ko daw day ñëw daf lay topp mu ngi mel ni nga am feebar bu ndaw di ko bayal su fekkee xeex mooy tax ñu mucc ci dictature bi mais pourquoi ñuy différer combat bi nañ ko xeex tey mu jeex tey suñuy doom bu ñëwee nekk ci leneen parce qu'on n'a pas le temps ici amuñu temps on n'a pas le temps amuñu temps fi may daanelee man Apix laa dëkk